ino gaina yon bayirim jaga ohena mota gore yaina mai bova ino gaina yon bairim jaga ohena mota kore gar yon jabe jaga geosas yon bambar jem ongi jodaro ngantiam se na hoite yon jabe jaga geosa yon bambarje ongi jodaro ngadi amse na hoyde gar yon jabe jaga geosas yon bambar jem ongi jodaro ngantiam se na hoite jabe jaga geosa yon bambarje ongi jodaro ngadi amse na hoyde gar yon jabe jaga geosas yon bambar jem ongi jodaro ngantiam se na hoite ngeen jëf mbokk internet di jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com Kewel Info seen làmb wala lutte sénégalaise ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare tey nag ñëwaat nañ fii Kër Massar kër Ibrahima Diop Kajoor production mu war leen a présenter combat bu am solo muy diggante Gora Sock ak ki nga xamante ne moom mooy Mama Lamine mu war a am le 9 juillet nag ñu fàttali leen ko le 9 juillet ci combat Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux bii ma war a nekk combat spécial bi ñu war ko signé ñaari manager yi teew nañ Père Max Mbargane Pape Diagne Seras Ibrahima Diop Kajoor production moo ngi fi ak staffam yëpp Jamaïcain tamit moo ngi fi en tant que promoteur presse bi tamit ñëw comme ni ñu koy defee saa su ne Mama Lamine a ngi nii yaakaar naa ne xaar na ba mere Gora Sock nee na ma woon mere gu ma ko waaye instant bi dama koo mere damay dugg ci combat bi nu mu gën a gaawee mu ngi toog moom tamit ma lay nuyu Mama ay la nga nuyu mbokk internet yi su ko defee ñu waxtaanee sa diggante Gora Sock. waaw onze billah bisimilah na wel yàlla jërëjëfe borom Tuubaa ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bu tedd bi di gërëm suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ suñu Abdourahmane Mbacke yàlla na yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di nuyu suñu Fallou Fall di nuyu Baye Sidi Mbacke alxuraan baax a baax a baax waaw di nuyu ñëbagu faaleen gi yëpp di siyaar suñu papa yu toog fii yëpp maa ngi leen di siyaar di nuyu sama adversaire Gora Sock di la nuyu di wax nag ñu ngi baalu ñëpp àq ci corté bi ñu jógee waaw di ñaan yàlla may ñu fekke ko ay at yu bare voilà. Gora nam naa la. yàlla maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sant sama ñaari waajur di sant assistance bi teew yëpp sama papa yi fi teew yëpp ak ku mel ne sooy laay ma àndal di sant Mama Lamine quoi di wax yàlla na ko yàlla may wér ba la jour si quoi ndax ñun ay ndaw la ne dañuy liggéey te benn tàkkusaan bi ñu boole mooy xam nga dañ ko war a def rek ci fulla ak fayda incha allah waaw di woon ne fépp fu supporter Gora Sock nekk rek yoo xam naa combat maag Mama Lamine surtout sama mbokk mboor yi ak waa Cambérène ak lu bëri de Rosol ak waa Parcelles gépp ak fépp supporter Gora Sock nekk daal maa lay woo si combat bi. Mama laa njëkk a laaj yow ak Double Moteur lañ doon xaar yàlla dogal adversaire boobu noonu am blessure muy Double Moteur ñu dem ba xam ne mënul bëre Ibrahima Diop jox la Gora Sock yaa ngi woon ci préparation wala bi nga yëgee ne sa adversaire boobu noonu am na ay blessure xawoon nga teggi sa tànk. non man moom wax dëgg yàlla loolu du mu jug ci ñàkk bañ koo def parce que man loolu mooy sama métier man lamb mooy sama métier mooy sama objectif comprendre nga chaque jour que ça soit man am combat ma ñàkk bañ entraînement ma ñàkk bañ am combat damay entraîné comprendre nga kii lañ doon xaar Double Moteur mais finalement dafa blessé te nag wax dëgg yàlla lamb ay jour boo dem nga bàyyi ko rek ay at yàggul quoi heure boo bëreewul rek yaa ngi perte te loolu wax dëgg yàlla baaxul ci man comprendre nga Ibrahima proposé ma comme Gora Sock ma ne ko pourquoi pas war nañu mën a bëre quoi waaw parce que xam nga moom jëndal grand la te borom baax la quoi ma ne ko jox ma ko ñu bëre parce que man bëre mooy sama lépp quoi mooy sama gagne-pain waaw si laa yor sama bopp yor ci sama famille yor ci ñëpp kon bu ma toogee bëre ma rek maa ngi perdre lu bëri comprendre nga loolu mooy sama ambition moo tax ma jël Gora Sock te kii tamit nu mu tudd Double maa ngi koy ñaanal yàlla aussi tamit yàlla may ko tan mu wér bu baax ba mën a dellu si waat parce que moom it gars yi soxla nañ ko quoi voilà xaar bi yàgg na 2019 décembre 2019 nga gëjoon a bëre di am ay combat muy yàqu maam est-ce que dem benn moment sax mu découragé. effectivement loolu mënul ñàkk waaw fii nag àdduna la booy dox waaw loo xamante ni yow maanaam jaam nga di ko dund lu ñëw sa kaw rek sandee ko suñu borom ku dul may sa bopp nag lu suñu borom jox jël comprendre man dama nekk nit koo xamante ni muñ dafa soxoo si man dama daan bëre naa 11 combats mosuma si am jafe-jafe kon lii bu ñëwee rek dama koy sante yàlla suñu borom te xam ne lii la ma suñu borom jagleen leneen lu ñëw lu bokkutoon lii tamit dama ko koy sante parce que noonu la àdduna noonu la day neex tey suba mu naqari
voilà comme naqar bi mu ngi toog ci ñàkk bañ a bëri rek. waaw sant nañ quoi. voilà bëreegul nga ñaata combat nga ne 11. 11 combat waaw. bi mooy sa 12e combat. bii mooy sama 12e combat. yàgg Gora Sock Gora diisul. góor waaw 10 na de 10 na de. kon lu tax nga jël ko wala peere ko jël. dama ay ci ñu 10 ñi de. da ngaa ci luur. waaw ponkal yi ñoom Gora Sock waaw ñuul ponkal nii. ñuul waaw waaw. waaw dama ay ci ñoom. gëlëm bi lañ koy wax. waaw Alassane bu ma nee gëlëm ñuul la. nga gële moom ko yónni gànnaar da nga koo ñibbiloo. waaw baal ma jox ko mu dem gànnaar rek moom. waaw. Gora da nga nangu loolu ñibbi. non moom dégg naa mën a def aaju nii moom poids lourd la comme ñëpp rek moom de poids la de mais man ni mu bëree moom ni mu toll ak ni mu mel man dama ay ci bëree ku mel noonu. noonu la mel moom. waaw ni façon bi muy bëree. xeex dóor song bi. non dama ne façon bi muy bëree rek man dama ay ci bëree ku mel noonu. Père Max est-ce que mbëkkante du am fii parce que ñaari songkat lañ de. non moom mooy songkat bi moom mooy. Père Max. moom mooy songkat bu mag bi. nga xam ne combat bi. waaw ñun contrat moo ñu fi indi boo xam ne rek day wane ni combat bi taxaw na eggaguñ ci wax ji. ah non da ngeen di wax. waaw baal ma ñëw rek fi ñu toll rek mooy woote xam na nit ñi am nañ combat Ibrahima Diop promoteur bi jox nañu combat comme li Mame Malamine di waxal ma delluwaat si mooy àdduna foo gis si àdduna rek natt bu la dalee il faut nga ànd am xolu muñ moo tax suñu borom mën na tegal leneen lu dàq loolu mais bu dee suñu borom dala teg natt rek ngay am neneen nooy doxale suñu borom mën na la teg yeneen natt yu gën a métti yooyu waaw loolu li mu da waxaat lu rafet la quoi. waaw da nga ñibbi gànnaar. non déggoo ma la làmb ji ñëwagul wax ji du ci bëri man bala ma si mën a wax ñu bàyyi ba combat bi jege si instant bi li ma ci wax mooy dañu am lu ñu tënk lu ñu indi fi ci kër Ibrahima Diop. ah mais làmb ji nag Gora foog nga wàcc parce que làmb ji 2 mois kese moo ci des làmb ji ñëw na de te yéen ñaar da ngeen ko war a safal ba Gris Bordeaux ak Ama Baldé duñu leen muur. non dama ne la maag Mama Lamine. moo dàq Gris Bordeaux Ama Baldé du combat bu ñu muur. ah moom day déranger may déranger mu dëkk ci gox ma dëkk ci gox waaw lu leer laa la wax man mosuma bëre stade Yaraax maam ma noonu. loolu ma jaaxal. waaw moo tax ma ne day déranger man may déranger. te da ngay wàcc ba ci. moom dafa boot jàmm gën ak lamsaar yooyu man ma boot Parcelles ak Cambérène. boot Mbawar waaw kon suñu combat day metti neex. ah kon di combat bi day metti. non sama combat maa leen yomb dafa bëgg a dem ma bëgg a dem man daa am ci lu ma jógee. waaw moom ma jógee ci ay année balance ay natt yoo xam da ko dal dafa bëgg a dem ma bëgg a dem ñun ñaar yoo xam ne combat bi du yomb. kon da xeex moom dana am. dóor song day amaat. dóor song waaw loolu moom lu ñàkk làmb moom bëree la xeex bëree moo am ci làmb daan baa daanu waaw mais man nag wax dëgg yàlla damaa gëm képp ku ñu ma mënti jox même pas bu dul Gora Sock ku mu mënti doon man ba dama ne prix yaa xam li ma lay jox nag boo bëggee nga jël boo bëggul yow mais di nga xeex di nga bëri. kon Gora mi. non non loolu mënul ñàkk loolu mooy ndax Mbaam Maal Tukulóor la kii ponkal bu toll ni moom. waaw ñu ngemb ko mu ñëw ne def xeex du bëre loolu baaxul làmb ba ngay xeex bëre. bu ñëwee ni day bëre rek xeex. ma bëre ak moom man ñi ma daan ñëpp dóoruma leen ñu daan de damaa bëre ak ñoom Lamine man damaa mën a bëre de. père kay nee na yéen ñaar ñëpp daan nan ngeen. bàyyi mais seet dégg na nga yóbbante barki démb. keroog seetaan nga ko. mu ne. mu ne lim la wax dégg nga ko. non mais waxul ak ma ki mu doon waxal kooku kay ki télé bi la nekk comme journaliste bu mel ni yow. waaw kooku loolu waxal. mais wax ji yaa ko moom. lu mu wax. xamoo ko. jox ko mu jaaraat ci. la nga ko waxoon waaw tungu ne du teew ñu ne daal. la nga ko waxoon barki démb jaaraat ci. non man waxuma woon ci woon dara ma ne woon rek man bi ma fay lu ma jaral may bëri. waaw bu après amoo ci de. dama ne ko man ku dul Mama Lamine sax maa ko mën xam nga dama loolu. man làmb ji moomu daj amul góor gu ma fi mën xam ne mën nga bëre daanu fekk sax yaa mën ñi lay daan mais làmb ji loolu ma ne làmb ji moomu daj amul mbër ma fi mën man làmb ji moomu daj nag laa wax ndax man xam naa ko sama bopp mais xam nga li day combat boo xam ne rek. eggaguñ si liñ ci war a wax yëpp ñëwagul dañ ci wax ju bëri. góor ibaadu nga léegi. man taal ibaadu nga léegi. déggoon ma la man wax yooyu yëpp nekkuma ci man taal bi sëñ Touba laa dëkku Seydina Limaamu nekk taal bi sëñ Cheikh Cokke man yi gaa nekkuma ci. ah mais boobu nekkee kat di ñu jéem a. ibaadu mooy lan xanaa du jullit. ah mais tawari bi ñuy tawari nii di. non man tawari ma combat déggoon ma wax dafa jotagul li ma si war a wax maag Mama Lamine. wax naa ma jox la dinañ def ay signature yu bëri maag moom. farma daa am lu ñu fi tënk rek indi ñu fi. waaw loo laaj ko dara farma ja am laaj ko dara rek dimbali waaw waaw non laaj ko rek laaj ko yónnee ko benn question rek wuyul farma ja lan la wax. nee na ba xam nga tarkindaay ak seen bruit ak seen coow. non man bruit jaaxalu ma man fi ma dëkk ci Cambérène foofu mooy fi ma dëkk ci Cambérène ak Parcelles yëpp fi ma dëkk ci Cambérène mooy bruit Tali Ndiaga Mbaye fi ma dëkk foofu mooy bruit man bruit jaaxalu ma quoi loolu dara
semaine combat bi ñoom ñi ñooy raw ay ginaxi dàmba. fan lañ koy defee. ñu koy fépp. fan lañ koy defee xam nga yooyu ay détails la gars yi wax nii rek mais damay la nit bu la yemee ci ni ngay doxee la kantaa maam ma lawen maam dañoo am lu ñu séq te eggaguñ si mënu ma si wax ji ba li ma mën a wax rek mooy li ma fi indi tey tënk ma fi. mooy contrat moo fi indi di ko ñaanal lu wér. moom nag am na lu mu la yóbbante woon xaw ma seetaan nga ko xaw ma seetaanoo ko fi woon ma jël ko mu ni yow. bu ñu waxee rek nga rëpp. grip dip nga rëpp. waaw loolu nag moom xam naa ne bii baax moom da nga ciy liggéey. waaw mais boobu daa bëgg na bëre ak man de xam nga mbëri moom bëggee bëri day wax kii mais damay rëpp ak du ma rëpp maa moom li ci des matul 2 mois 10 jours wala 15 jours. dañ bëri suuf arène nationale bi incha allah. waaw jargandalo ma ak moom mu def ay pexe ma def samay pexe. waaw njool la man may njool kay. yàlla nañ si egg. non moom mooy song moom moo ma dàq song moom mooy songkat bu mag bi. non yow tamit mën ngaa song. non maam moo ma dàq song. yaa ko dàq song. waaw comme moo ko wax kay dëgg la comme bu dee moo ne maa ko dàq song kay dëgg la moom waaw dëgg la de. ku dàq bëre. laaj ko ba xam. fii nar ko dàq bëre. yow mi répété nga gis moo bëre ma gis moo bëre war nga ñu mën a atte ñu ñaar ñëpp wala internet yi atte ñu. non yow yaa njëkk a atte da ngay atte waat. nee nga moo la dàq song ku dàq bëre. maam maa ko dàq bëre. Allah. waaw ku dàq bëre ku ëpp doole ku dàq xeex yàlla na yàlla may ndam. waaw. amiin ci barke yonente bi amiin ci barke yonente bi li mu ñaan. waaw yàlla na ko suñu borom nangu. parce que. bu dee ku dàq bëre ku dàq xeex ku ëpp doole. waaw ku gën a ñeme. waaw amiin ci barke yonente bi. parce que jàpp nga ni yaa ko ëpp yooyu. déggoo ma la wax li mu ñaan la wax yàlla na suñu borom nangu ñaan gi ci barke yonente bi loolu kay maa ngi wax amiin. mais góor ëpp la doole yow. doole fu mu nekk si nit. doole ci yaram lay nekk. ci yàq ak kii. waaw kon yow am nga doole. mais yéen a ma ëpp doole. ah en tout cas daal man combat laa jël yaa ngi dégg. waaw le 9 juillet yaa ngi dégg. waaw dinaa ko préparer man ak sama mbokk moom dina dem préparer ay mbokkam moom ëpp doole ëpp ma doole arbitre dina siffler bu jàkkaarloo boobaa lu mu mën naral wala lu mu mënal rek na ma ko wan. waaw te xam ne man du ma ko jekkoo du ma ko may. boo ko jékko doo ko baal. du ma waxuma la baal de mooy léeg-léeg ngay dóor ba mu yàgg mu romb. waaw wala ngay song mu mooy waaw yooyu laa yor. comme ya nga defoon Bour Sine. non yaay wax ba léegi. yooyu. man waxuma waxu Bour Sine. nee na bu ko jékkoo du ko may est-ce que li mu wax d'accord nga ci ni seen combat moo dox Ama Gris. effectivement làmb jànk la làmb choc la combat boo xamante ni xam nga. waaw maa ngi moom mosuñu bëre ñu ngi doog a bëre. c'est normal mu doon làmb boo xamante ni xam nga. Mbaye Diallo bàyyi ñu liggéey bàyyi la ñu liggéey dégg nga waaw loo fi waaw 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 non man moom wax dëgg yàlla li muy xaar ci man lu ma yéene la bëggoon ko lu yàgg mais xëy na nii la ko yàlla dogalee te damay ñaan yàlla ñu ñaanal ma rek ñaanal sama frère tamit Gora Sock mu am jàmm ñu ñaan ñëpp ñu am jàmm parce que ndeysaan nit àdduna da ngay dox rek waaye des fois nit a ngi yóotu dara fekk la mu yóotu sax du doonu lu gën ci moom moo tax chaque jour ñu dañuy ñaan rek lépp lu ñëw rek yàlla na doon lu gën yàlla na doon lu gën ci ñun parce que làmb la te da ngay préparer te doo xam comprendre nga sa yéene ngay demee sa xol bu rafet mais yàlla dafa def ñun dafa am lu ñu bëgg dafa am lu ñu gëm muy làmb te mooy suñu métier ñun amuñu beneen métier làmb mooy suñu métier waaw kon chaque jour dañuy bëgg nit ñi di ñu ñaanal di ñu dooleel quoi wax dëgg yàlla bu ko defee xam nga le 9 juillet kenn bañ a manqué ñëpp ñëw ñu taaral stade bi ba mu neex bëree yàlla may ma dem ci kaw. da ngay dem Gambie wala fii ngay doon. non ça dépend rek mais wax du benn affaire man Gambie rek laay dem mais duñ ma dimbale ma jéem a tukki génn réew mi. xaju fi combat bi kay. ah mais tamit combat bi dafa jege de ku pareegul. gars yi daal ku nekk ci ay Gambie yi duñ la faale mais boo doon nekkoon ci kaaw bi léegi ñu jéem la utal feneen dañ ma dimbali ma dem tukki boobu. ah nañ ko dimbali kon dimbali leen ko moom góor yëpp nañ leen dimbali. Gora Sock mos na tukki. waaw kii saa yi day posé question. non pour mbëri kay promoteur bi après dinañ ko ci promoteur bi ñaari mbëri wax sax moo ko gënal. waaw waaw waaw. oui ndax mos ngaa bëri ak adversaire bi mel ni Gora Sock. non Gora Sock adversaire la comme adversaire yëpp non gisuma ko champion la ndaanaan la nangul naa ko
mais adversaire la comme yeneen adversaire yi fi jot a jaar yëpp waaw parce que mbër la boo xamante ni dama ko respecté dama ko naw la parce que am na foo xam ne jaar na fa te jaaruma fa mais man nag sama yoon laa nekk fu laak fayda laay def kenn koo xamante ni bokkoo ci entourage boo si duggee dinaa la wàcc amul ma dem te ñëw entourage kan loolu ma déggul ma yoon laa nekk di dem ku ci dugg te waroo cee dugg dinaa la faxas génn tegee la ne moom du dugg na ci ah mais dara yàlla nañ yàlla yóbbu ak jàmm li des ñu teg ko ci loxoy yàlla waaw. bala ngeen a tàggatoo Ibrahima waaw Ibrahima gis nga sa baay de ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Lamine maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa Kajoor production bi yëpp di jël ñi ñëw di jiital suñu père Bourkhane mu jox ko ñu bokk ci staff yi ñëpp di nuyu suma sëriñ sëñ Mourtala sëñ Maodo bu sa jëng suma papa ak suma yaay soxna Adi Mbacke maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu samay soxna. lan moo tax Gora Sock maama. waaw li tax Gora Sock Mama Lamine comme Mama Lamine dañ ko wutaloon adversaire moom double moteur yàlla mi dara tawul def double moteur blessé te comme wéragul te Mama Lamine tam boo xoolee xaar bi yàgg na ci xaar bu yàgg boobu nag tey il faut ñu xool ki nga xamante ni dañ ko mën a wutal te comme Gora Sock tamit mi ngi fi te bëgg combat ñoom ñaar ñu bëggante li olof def naan kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku ko wettali tëjal buntu du leen boole ba ñu waxtaanee ñoom seen staff ñu nekk tamay nit yu raisonnable ñu bëggante ñu dox combat bi te dafa am leneen lu nekk ci biir combat bi lu ngeen bàyyiwul xel dafa nekk revanche par procuration muy diggante Papa Sow ak Siteu kii leet naa Papa Sow la kii nekk leet naa Siteu kon loolu dafay doon loo xamante ne loolu muy ñëwaat rek te xam naa ni Gris Bordeaux ak Ama moom bu ñu yéexee rek mafia Tarkinda bi jaar ne le mafia Cambérène bi waa jàmbaar jaar ne le Cambérène parcelle borom sareet yi bu ñu yéexee tuuti yaakaar naa ni maa ngi doon xalaat mi di ñu tëj stade bi ma bu amu sens 10 heures nañ tëj stade bi combat bi rek mën na grand combat ndax ku xool Mama Lamine li muy def xool Gora Sock li muy drainer ci ful kon ñooñu ëppale wuñu leen dara yóbbu luñu leen dara dayo bi ñooñu am ñoom àgg nañ foofu ndax tey ñii bu ku ci bokkoon nag Ama Baldé écurie di nga ko sonal ci ay contact ku ci bokkoon nag Gris Bordeaux écurie di nga ko sonal ci ay contact kon ñoom dayo bi ñu toll foofu la ñuy toll tey kon grand combat la te ñu bëgg tamit jox amateurs yi ak consommateurs yi loo xamante ni tey ku ci jënd sa code wala ngay toog boo jëndee sa code toog di ko seetaan wala nga ñëw stade di nga consommer loo xamante ne lu am qualité la moo tax ñu fas yéene ko indil amateurs yi pour le 9 juillet incha allah. kon daal le 9 juillet amateurs yi dinañ tudd làmb luñ ko jot. incha allahu rabbi te am na yeneen yoo xam ne ñoo ngi koy dox di ko togg pour war ko yóbbu ci journée le 9 juillet bi incha allahu rabbi. lu ko jiitu comme ni ma la ko laaj woon kenn rek le 20 war nga ñëw ci diggante mbay gi ak arme waaw boobu liggéey bi mi ngi avancé ak encadrement bi pour le 20 mai diggante armée ak mbay guy gi ñu war fa daje incha allahu rabbi ñu fay woo ñëpp di fa woo amateur yëpp te suñu bëgg-bëgg mooy Ama Baldé teew fa Gris Bordeaux ak Gora Sock ak Mama Lamine loolu après encadrement bi nañ toog dinañ ci waxtaan bu baax a baax ba nga xamante ne képp ku fa ñëw incha allah di nga fa gis aada ak cosaan pour le 20 mai incha allah. loolu am na solo kontaan nañ ci moom bu baax a baax ah. ino kay naat yoon fay